بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق. Amadou kontaan naa li tax ma kontaan mooy danga ma laaj lu ma xam juddu ci kuy sa baay Dudu Gey jaara faye ko jur jaara fay Samba Jaxoo ko jur Samba Jaxu fay kon nag li wolof Njaay dax ne sidit du fen boroom a koy wor askan ceen la boo juddoo lon ko cib jaaro yaa ko wàññi li tax sama cosaan mbuur gi kër gi jaara fay sama maam juddoo fii ci 11 novembre fi la Dut Jaara juddoo fi laa juddoo kon foofooy sama cosaan wante ci sama wàllu kër maam jaara fay Samba Jaxu faye ko baayam Faatu faye ko jur fii ci mbuur kon daal defe naa ne original doomu mbuur la ndax sama maam bi mu jógee réew soose fii la jaar Bijin Kunda gi booba commandant tubaab yi xàllaguñu tali bii door a dem Ndakaaru jur fa Buna Mbaas ak Badara sama maam mi jur Dudu Gey jaara wante Dudu Gey jaara mbuur gii la juddoo wante Dakar la màggee moo tax Dudu Gey Buna Mbaas la ñu xamoon ndax ba Badara gaañoo Buna Mbaas dafa ñëw mbuur jël si ko yóbbu ko Dakar diggante 23 ak 25 22 ba dagg leen wuti kër mère Marie Sène loolu moo tax nag doom june na nga góorgóorlu ba sagal sa yaay def sa baay nawle Amadou doom bu juddoo ndeyam am na woy boo màggee sol sa dàllu baay mu jot la yaay woylu sa yaay te ku woylu sa yaay sa baay kontaan ci yow te ku woylu sa yaay ku ne wàcc nga doom ju baax dafa war a bàyyi baayam xel am jom waa de fooye sa bopp ñu ne déet nga dugg ci kii di samkaan toj nga naa tuku-tuku mbiyan fan mbiyan cigarette bombo aftaman paas ku ko bàyyiwul doo sol lu ñu paase ci gën a marqué ndax li tax mu marqué ma soose yi dañu koo dundal ba at mu ne ñu bëgg a génne kankurang te li tax ñu koy génne mooy cosaan te wolof Njaay dana siddi du fen boroom a koy wor askan ceen la boo juddoo lonkoo ci jaaro yaa ko wàññi li tax lël yi ñuy jël seeni doom di leen ca dugal am na leneen luñ cay jàng lu leen gën a mën a maîtriser ba duñu foye seen bopp looloo tax lël kankurangu démb cosaan la ñu di ko doxal xale yi nag boobu xam-xam mënuñu koo am wante ñu ngi ciy góorgóorlu nag wante cosaanu kankurang dëgg mag ñi ko ëmpee noonu dañoo dem ñi fi des nag ñu ngi ciy góorgóorlu moo tax nanguwuñu sax mu fay nanguwuñu mu bañ a am war a am dafay cosaan ci mbuur te heure bu amee doomi mbuur yi nekk bitim réew sax dinañu def tout pour jël avion ñëw fekk si ko kon nga xam ne cosaan dafa foor boo déggee mën a sidit du fen boroom a koy wor askan ceen la boo juddoo lon ko ca jaaro yaa ko wàññi te Amadou lu la nit mën a wax ci àddina ku bàyyi sa cosaan ku ne foye nga sa bopp ju ne na nga def sa baay nawle ndax doo dégg e baay saan te doom ju ne li tax nga war a def sa baay nawle moo la tànnal nday jur la ci kon comme sidit nag du fen boroom a koy wor ku wor sa waajur war nga sa bopp toroxal nga sa yaay am déet te doom ju ne boo amee jom ba wóor la wóor yàlla ne am nga jom sa baay dina kontaan te bu sa baay kontaanee sagal nga sa yaay yàlla nañ ci yàlla boole marqué nag ci mbuur mooy bu lébu yi demee géej ñi bëgg jën dañuy teel a dem fekke ji teeru gaal ya di nga am jën ñu may la ko di nga am jën jënd ko ci prix bu yomb loolu moo tax mbuur ci dëkk yi nga xam ne dëkku yërmande la ci la bokk ndax li tax ma xam ko mooy kër gi jaara fay sama maam juddoo Samba Jaxu fay jur ko ak Faatu fay fii ci 11 novembre fi la Dut Jaara sama baay juddoo fi laa juddoo kon defe naa doomu original mbuur laa du ma adoptable de Amadou li mbuur ak làmb xanaa boo déggee ay cosaan te ku ne xam ne leen ay Samba Ndabal ñooñu ngay dégg ñépp mbuur yi mbër yi fi daa jóge di bëri ji Ndakaaru dafa am ci lébu yi am ci séréer si ndax mbër yi génne mbuur dugg Ndakaaru ay Seex Mbabba Sow mu góor gi Mbabba amul ku xamul woon Seex Mbabba te yooyu amatul fi mu ne nii
ndax fii ci mairie bi booba kenn miireegu ko mbapat mu rëy rek mu ñuy seetaan fii ci mairie bi lañ ko daa tëggee nga xam ne kër yëpp dinañ ñëw ndax lébu yi dañoo jege woon mairie bi ndax bu ñu jógee géej gaal yi dañ leen bu ñu leen seddee dañ leen di womat ba indi leen ci kaw ñu nekk foofu bu ñu leen puusaatee ñu dugg géej rek dem nañu nappi léegi nag Mbuur dëkk yi ko dàndoon yëpp taqaloo na ak ñoom wante nag sëriñ bu mag baa ko waxoon fii ci Fàndan de maa la ko wax sëriñ Tuubaa ne woon mujj gi jamono ñëpp dinañu buur wuti mbuur fu ñuy lotise léegi da nga ko gisati ah te xam nga ni géej gi kenn mënu koo lotise am déet loolu moo lay wax ne la yal nañu yàlla dolli sutura yal nañu yàlla dolli sutura doom yi nga xam ne nag am nañu jom ba bàyyi seeni waajur xel yal nañu gudd fan ñi xaw a déraper nag yal na leen yàlla woññi ndax ku yàlla woññi di nga woññeeku ah te si di du fen boroom a koy wor askan ceen la boo juddoo lon ko ci jaaro yaa ko wàññi doom ju ne na nga góorgóorlu ba def sa baay nawle moom mi la tànnal ndey te ku def sa baay nawle di nga woylu sa yaay te ku woylu sa yaay àdduna xam ne yow mii fooy woo sa bopp am déet juróom-ñeenti weer nga nekk ko ci sa biiru yaay waa ji sëriñ bi boo juddoo deewoo pattoo làggiwoo war ngaa xam ne say waajur am déet jigéen bu xasee ëmb am na fu muy toll dootul nelaw di defeenu defe naa dégg nga ma de yenn biir yi dina développement boo xam ne bi boroom dootul mën a defeenu te lépp ci sàmm doomam rek moo tax doom junne na nga góorgóorlu ba woylu sa yaay du looloo tax doo dégg e baay saan e ndey saan rek ngay dégg su doom juddoo ndeyam am na woy boo màggee sol sa dàllu baay mu jot la yaay woylu sa yaay te ku woylu sa yaay sa baay kontaan ci yow wante ku màgg sol sa dàllu baay mu jot la nga bëgg a woylu sa yaay war nga fasu tol ni àddina te fasu tol ni àddina ku ko bëgg a war dawal ko bu mu yegg du màmm du xoox du taar nga togg say bokk ak ñi la yàlla booleel nga bëgg a woylu sa yaay di nga ko lay taaye gor te gat yi boo génnee ci lébu gi dugg ci séréer si Mbuur moo bari ay xeeti doomu aadama bu mbapat mosaan am bu ñu sàjjee nes kii si mu fees ndax boo ñëwee di nga gis bëri lébu yaa ngi fi soose yaa ngi fi bambara yaa ngi fi ñi nga xam ne nag dañoo judd ci askan ñii am yaayi lébu am baayu soose ñii am baayu soose am yaayi lébu loolu lépp ci askan wu jaxasoo la Mbuur moo mel noonu Mbuur ñoo booloo jaxasoo ci askan yépp kenn amatul frontière ci yow boo demee ci soose yi am nañu fay njaboot nga dem ci lébu yi soose yi am nañ fay njaboot nga dem ci séréer si soose yi am nañ fa njaboot kon yaakaar naa ne jaxasoo gi far na law ba law ci suñuy sët lu nga wax xamoo lu tax mbër yi nekkoon Mbuur dañoo nekk mbër yoo xam ne yi ci dañ cee judd ba pare am ñu leen ngemb ndax mbër mu mel ni Seex Mbaba ñoom góor gi Asan Démbel la ilaha illallah Amadou li nga laajte tey moo garaaw maan Njaay Falang waaw dama ne la mbër mu mosa te boo duggee Mbuur di nga laal suuf barke Rasulullaay maa la ko wax da nga laal suuf mbërum lébu gi ndox mi laalal la ko wala soose yi laalal la ko wala séréer si laalal la ko ndax xeeti doomi aadama yi nekk Mbuur moo bari te kenn ku ci nekk ci sa cosaan nga fi juddoo te say maam laa lay wax la ñuy déparé ñëw ba ci say baay Falang fii Seex Mbaba Abdourahmane Ndiaye Falang fii Seex Mbaba làmb yépp mën a bëre ba pare am doole ba pare mën a bàkku te yooyu yëpp pour nga assimiler ko ci mbër yombul mën a bëre mën a wax mën a bàkku yombul moo tax géwél bu amul dégg moo daa bàkk mbër yi lan moo tax
jaaraama kanji Samba ak Baye Mbor ma xujja Maram Guèye ma soxna Maram Fall maa ngi jooy sala ba mbaxaw Njaay ngoone guddi mu nga war gaalug Mor Ñilaan moom maa nga joow mu nga teere yow fi géej mbenge yow fi géej samba nga rug deen sekken yaa nga mbaaw ngeen yaa nga wokaam ne mbaaro waaju yow nag danga maa laaj sama yaay Karo Fatim Diop Fatim mooy jigéen ji jëkk a takk ndombok tànk ci politique fii ci Mbuur est-ce que dégg nga ma te jàngale ko fe doon mook Demba Diop Amadou li nga fàttaliku dafa rëy da nga caa bokk ndax Baba Joom sa baay ñooñu ñëpp dañu ko defoon comme ku ñu bokkal ndey ak baay ndax fitam ak fonk nitam ak lépp lu mu dugg caaxaan du ko ca génne man mi nga waxal dama fekk mbojj mi xam ne dugub ji toll kon fu xetax bi tuuru ma xam ko Mbuur nag dañ koy léegi naan nekk man ngaa naan dereti gaynde billaahi wallahi taalaay ñooñu nga tudd léegi kenn ku ci nekk man ngaa naan dereti gaynde ndax fit ak am gàllaaj sin foten nekkin pugum loolu la Demba Diop dundoon ne nit mbokkam ne nit ku baax day bëggi bokkam Demba Diop dafa waa Mbuur gépp ay bokk looloo taxoon ñu fal ko boo bëggee ñu fal la da ngay may ñëpp jàmm boo bëggee ñu fal la loo am da nga koy bokk ak nit ñi boo bëggee ñu fal la da ngay yëg nit ñi ndax lu la nit mën a may ci àddina nga làmb ko dajoo ca yëg delloo ko des ak boroom yëg mooy yàlla te ku yëg yàlla bu la yàlla yëgee ku la yëgul moo ko yëg ndax si du fen di Demba Diop dama koy woyal Mamadou Kalifa Jamme naatee kibaaro mooy su manka bantañ jiite ko ma jee ngaatara kumandan kutoye Samba Kerwar sita njiran tawo ngan sembe karto ma ñaajojo lonta Mamadou Ndiaye o surwaye lonko tawo suudinta lamma duwanin kalanin kitabo nin salikulo tasabay borindi Mamadou Kalifa Jamme alemelu tankal saabu joomol ma wo ñu ne baralu danjaan terle ni yembalo fa janke baban kan ten ya jembe ñimbe bu flaw morole ya Samba baba sino ta ma so ni mburo nata juñugol yakuni suto dutala o ngam fan jakar mal wala siboji nam fala antel misil molu ni mañin ko mo fal yekuba na boyka alinga maso tento ñu ne sirifoni wali bari dañta ñu ne bralu dañjan terle ni yembalo fa janke ala fo Caroline ye fay biram benda wagano bulo bentalintema ala fo Caroline fental Abdou Diouf Pak dafa c'est facile daal di gestu booy ne leen bu ma nee Abdou Koumba dem ne leen rekinte te gin Abdou Koumba dem ba muy ñetti yoon génn mba ba mu buy ma doxantu Yacine Gaye Massar ak Teneng Gaye Massar ak ndax da Gaye Massar ne bàyyi Abdou Diouf ne lu ñu wax ni réew mi yaa ko moom ne yow ak ne leen ra di daasa gis nag dakin te li may wax dama koy dëgg ci sama gémmiñ Amadou yal na la yàlla may gudd fan may la wér loo am jom yokku ko nag ndax li tax ma di la ko wax te Baba Joom sa baay mi Astu Juuf jur ku yàlla bind ci Sénégal gii yawul sa baay loolu maa la koy wax ndax maa la mag fuuf maa la mag Astu Juuf moo doon magi Ngoone Seen bu sama yaay mosaan mer bu Astu Juuf ñëwee danaa ko nga dund ak nga dee laa ci yemale doo jur ay doom yu góor rek mer tax nga bàyyi leen fii ngay toog ba ñu doon ay mag nga jariñu fi te loolu sa maam waxoon sama yaay moom la def kon boo ma enregistré ma mën a wax ak yow te li ma naa doom june na nga góorgóorlu ba bàyyi sa bàyyi xel ndax moo la tànnal ndey doom ci bàyyi lay jóge mais jigéen ay maa ngi siinu yàlla moo tax foo gis xale bu jigéen bu foye boppam boo yeboo yërëm ko cër bi ko yàlla jox xamu ko moo tax ma ne bu doom juddoo ndeyam am na woy boo màggee sol sa dallu baay mu jot la yaay woylu sa yaay te ku woylu sa yaay sa baay kontaan ci yow wante ku màgg sol sa dallu baay mu jot la nga bëgg a woylu sa yaay war nga fasu toll ne àddina de te fasu toll ne àddina boo ko bëggee war dawal ko ba mu yegg du màmm du xoox du taar nga togg say bokk ak ñi la yàlla booleel nga bëgg a woylu sa yaay di nga ko lay taaye gor
teggat yi teggin nga gasal ko géttub sutura yeewe ko buumi yeru nu xuraa ko muñ nga fakka ga nga jubóog say bokk nag dawal ko ci xàllu xel da nga ko làbbalee tabe ak xam-xam ak teey ak ràññee ak ànd akuk dal ndax nit boo dalul doo daloo kenn moo tax ku fi ñàkk xel ba bañ a may nit ñi jàmm ak salaam sa bés a ngi ñëw nga xam ne yàlla dana la wan loo mësul a gis ndax yàlla mi bind doomu aadama yi may na leen jàmm may leen salaam te ku bëgg a taar dina fexe ba wàññi la te du tax mu teg la yenn Bismillahir Rahmanir Rahim. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq.